Bismillahirrahmanirrahim. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ñëw ak yéen ci waxtaan wu nga xam ne ñu bari ñu ko doon sàkku muy waxtaan ci Kazu Rajab gi, waxtaan ci Sëriñ Fallu Mbàkke mu baax mi. Sëriñ Fallu mi nga xam ne soppee ñépp la, ñépp a ko sopp, jullit ak ñu dul jullit sax dañ koo sopp. moo tax ñépp dégg nañ digganteem ak Senghor ak ñeneen magi réew mi ñëpp ñu fi nekkoon démb ñëpp la jaxasoo woon nag. moo tax fépp lu amee soppe ñëpp a ko sopp. Sénégal sopp nañ ko, Afrique sopp nañ ko, Europe sopp nañ ko, àddina bi yëpp sopp nañ ko ngir baaxam ak yaatoom ak mën a jaxasoom ak doomu aadama yi. mu nekk lu am solo. kon incha allah moom lañ bëgg a nettali ak fàttali lenn ci ak dundam ñi mën cee jël ay leçon bu soobee yàlla. Sëñ Mourou Moustapha nag moo ko magee juróom benn weer ak fukki fan ak juróom ñaar. kon Sëriñ Fallu Daaru Salaam la gane àddina. am na ñu ne ci 1886 la ci boppam, am ñu ne 1887 ba am ñu ne 1888. waaye gane àddina ak Sëriñ Fallu moo jiitu sanc Touba. maanaam Sëriñ Fallu gane àddina ba pare sëriñ bi radiyallaahu anhu doo ko sanc Touba. loolu it ab fàttali lay doon. bi mu gënee àddina kan moo ko tudd? benn maamam bu ñuy wax Sëñ bu soobee moo ko tudd. kan moo ko jàngal? wax nañ ne sëriñ bi radiyallaahu anhu moo ko dalal alquran, ginnaaw boobu mu jox ko Sëñ Daam Abdourahmane Lo mu jàngal ba mokkal alquran. bi mu jógee ci Sëñ Daam Abdourahmane Lo dem na ci maam Cerno Ibrahima Faati ndaamal daaru mu jàngal ko lu bari ci xam-xam. ginnaaw ba jógewaat na fa dem ci Maamoor Jaara di mag ci sëñ bi mu jàngal ko lenn ci fànni xam-xam yi, lu laal ay naxwu ak yenn matière ci xam-xam ba ci alquran sax ulumul quran. ginnaaw ba mu jógee ci Maamoor Jaara ñëwaat na ci maam Cernu jàngalaat na ko, am na yu mu ko jàngalaat ci fànni xam-xam yi. kazaalika jaar na ci Sëñ Mbàkke Buso. ni nga xam ne boroom xam-xam yi yépp noonu lañu def, maanaam boroom xam-xam yi ñaare fa leen fekk dañu bari ay sëriñ lool. loolu lépp ngir yaatal seen xam-xam. fu ñu dégg ne boroom xam-xamam fa rek ñi dem fa, wala fu ñu yaakaare ne fànn gi kii yëfu gën a man ñi dem fa mu jàngal leen. kon sëriñ bi, kon Sëriñ Fallu, Sëriñ Tuubaa jàngal na ko alxuraan, moo ko dalal. Sëñ Daam moo ko àggaleel, moo ko Sëñ Moodu Mustafaa. waaye bu dee ci xam-xam maam Cernu jàngal na ko ñaari yoon, Sëñ Mbàkke Buso jàngal na ko, Maam Mor Jaara jàngal na ko xam-xam. loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. moo tax Sëñ Fallu dafa fees dell ak xam-xam, zahir ak baatin. bayt yi Sëriñ Fallu daf ci tagg sëñ bi ak di ko ci kañ ak di ko ci bàkk, di ko wax ne ko yow mi nga xam ne yaay sëriñ bi nga xam ne ku foor nga, ku kawe nga, ku ñu yaakaar nga, ku xettalee nga. yow mi nga xam ne la tëju woon, la jafe woon muy xam yàlla, wut yàlla, yaa ko bunt ba yaa ko ubbi ba nit ñi mën a xam yàlla, ba mën a nit ñi mën a jaare ci yow mën a xam yàlla, mën a yegg ci yegguwaayu kawe ya. ne ko bi'atu bunuwati bil iraada, nekk gi ma nekk doom ci yow jaay naa ko jëndi ko ak taalibe. waaw ndax dama bëgg a am ci cër yi gaa yi am, ba man lu xotti baax. te loolu yàlla defal na ko ko. mu ne ko nag ginnaaw boo xamee ne jël naa njureel gi jëndee ko ak taalibe, joxaat naa la ko àddiye, te di la ñaan nga nangul ma ko yow mi nga xam ne yaay wéeruwaayu ñu tedd ñi ñu baax ñi. ne ko laa ziltum baynal baraaya alama. loolu Sëriñ Fallu dafay ñaanal sëriñ bi radiyallaahu anhu di ko wax ne yàlla boo dañ mukk di nekk ci diggante nit ñi ak mbindéef yi nga nekk alam, ku fës, ku feeñ, ku yëkkatiku, ku kawe ñépp. loolu Sëriñ Fallu daf ci ñaanal sëriñ bi radiyallaahu anhu. kon kàddu yu am solo la, yu mat a bàyyi xel la ci koo xam ne ki nga bàyyi ko muy sa wayjur, teewul nga jël loolu lépp teg fee, waaye xam ne li fiy jëriñ doomu aadama mooy jaayante ak nekk taalibe. loolu la Sëriñ Fallu def, muy exemple bu am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. ndax liggéey bi moo ko yoroon, def ci lu baree bari ba 1963 mu yegg ci ak ayam, ci ak njàmbaarteem ak
magi taalibe yi ak ñi mu bokkal Serigne Touba yi jàppale ko ci. bokk na ci yi nga xam ne Serigne Fallou moo ko réalisé mooy marché Ocass baatu Ocass lee wane Serigne Fallou nit ku intelligent la baatu Ocass boo ko doon laaj ñu bari xamuñ ko te Ocass ab marché la woon ci marché arabe yi ca l'islam njëkk ja ba Ocass boobu moom la jël andi ko fii tey tuddee ko marché Ocass bii nii mooy Ocass ñi jàng taarix xam nañ loolu. kañ la créé marché Ocass beneen bi ci topp ñu bari dañuy jàpp ne Sëñ Fallou wàllu xar baax ak kéemtaan rek fa la mane mais Sëriñ Fallou ci wàllu social ci wàllu économie ci wàllu stratégie ci wàllu politique ci taxawaayu defar sa réew ak defar sa dëkk ak defar sa gox daf cee liggéey lu am solo ci yoonu murit ak ci rawatina Touba ak li ko wër mu nekkoon ko am vision ndax yu bari ngeen di gis tey Touba am ko Sëñ Fallou tax ñu am ko bi ci njëkk mooy lu mel ni màggal ak Touba Sëriñ Fallou moo ko woote ndax ñëpp xam nañ ne 1922 bi sëriñ bi di santaane màggal dafa waxoon ne fu waaye nekk rek na ko fa defee Sëriñ Fallou bi ñu ñëwee 1947 la woote màggal gi ne nañ koy defee fii ci Touba taalibe yi commencé di fa ñëw di fa dajee loolu nekk ci wàllu économie nekk lu am solo nekk alal ju bari li mën a dugal alal ji mën a dugal Sénégal rawatina biir Touba ak région Diourbel bi loolu économistes yi xam nañ ci lu bari te nit ñi xamal nañ ko seen bopp. lu mel ni jumaay Touba ba tey ñëpp xam nañ ne ci 1931 ba 32 biñ koy fondement ci jamonoy Sëñ Mourou Moustapha xëy na Sëñ Mourou Moustapha moo ko fondement waaye Sëñ Fallu liggéey bi yëpp moo ko yoroon daanaka sax ci ayam ci la àggee soo xoolee njabootam am na ci ñooñ tur yi mu leen tuddee ñooñu kenn xamu leen tey Sénégal ci misaal si Ahmadou Rafahi kam ko tuddee boo ko doon laaj fii ci Sénégal ñu bari xamuñ ko nit ku baax la woon nitu wàllu la woon nitu yàlla la woon borom xam-xam la woon moom la ko tuddee si Ahmadul Badawi kazalik nga gis ne Sëñ Fallu ci ubbeekoom ak ouverture am tax na ba lépp lu baax ak fu mën a nekk ci àdduna bi daf koy jël andi Sénégal daf koy jël andi ci biir tariixa bi yaatal ubbeeku mu jullit ku dul jullit jaxasoog chrétien yi jaxasoog Senghor ak ñeneen loolu lépp ubbeeku moo tax mu yegg fa mu yegg moo tax mu mën loolu mu am kooku royuwaay la kon exemplaire la ci yaatu dënn ubbeeku mën a jaxasoog ñëpp. Sëñ Fallu nekk koo xam ne alim la xakim la alim la mooy walla alim la ku amoon xam-xam la waaw ndax boo bàyyee xel bu baax walla su ngeen bàyyee xel ñi ma wax ne ñoo ko jàngal ñépp ñooñu ku ñu jàngal la chaque ne ku am xam-xam ngay doon xakim la ku mën a jëflante doomu aadama yi la ku yaatu ginnaaw la Sëriñ Fallu dafa nekkoon ku xir lool ci xam-xam bëgg xam-xam loolu li ciy firnde mooy bari na tey ñu jàngi woon bitim réew ñu baree bari Sëriñ Fallu moo leen yóbbu woon ñu baree bari ngay dégg tey ci réew mi ñu bari Sëriñ Fallu moo leen yóbbu woon ñu jàngi moo tax am na benn kilifa goo xam ne ci Arabie Saoudite bokk na ci ñi jiite woon Jaami'a Madina Munawwara mos na bind leetar Sëriñ Fallu di ko remercier ci taxawaayam bi bu am solo bi mu am solo ndax jël sa doomi réew yóbbu leen ñu jàngi yokk seen xam-xam yokk seen alliwa doonte ñañi fa ñuy jàngi ak réew mi sax bokkuñu ay gëm-gëm ak yooyu waaye teewul Sëñ Fallu ci bëgg xam-xam ak bëgg lu baaxam ñu bari ci doomi réew mi moo leen yóbboon ñu jàngi. beneen misaal bi ma ci joxee tamit 1957 ci la Sëñ Fallu créé marché Ocass booba gis nañ dëkk bi commencé nañu woote màggal gi waaye économie bi demewut noonu mu fexe ba semaine bu nekk ajuma bu nekk ñi dajee ci foofu noonu marché Ocass place bi di fi jënd ak di jaayante
moo dem ba marché hebdomadaire boobu dem ba suqaliku dem ba nekk tey marché boo xam ne tey waxuma laa ci Sénégal waaye ci àddina bi yëpp da nga koy dégg bagage ak marchandise du jógee fu ne seen commerçant yi tamit di dem fu ne tey loolu Sëñ Fallu moo ko taxawal. kooku ku amoon gis-gis la ci wàllu économie ak luy suqali ab dëkk yàlla ñu ko yàlla fayal. bokk na ci taxawaay yi am solo yi nga xam ne Sëñ Fallu daan na ko def mooy dañuy wax ne bindal na Sëriñ Tubaa ci loxo boppam lu man ñeent fukki kaamil wala lu ko ëpp nga xam ne at mu nekk daana bindi kaamil jox sëriñ bi radiyallaahu anhu loolu te yàqalu ko dara ci jaamu yàllaam ak taxawaayam yu war a am ci digganteem ak sëriñ bi ak taalibe yi ak njaboot gi bind na lu ëpp ñeent fukki kaamil ci loxol boppam te yàqalu ko dara ci ay activité am ci jëflanteem ak doomu aadama yi. bëgg-bëgg bi sëriñ bi amoon radiyallaahu anhu muy aji màkka sëriñ Fallu bi fi sëriñ bi bàyyi ko moo jël ci initiative am loolee sëriñ bi bëggoon muy aji màkk moo dem ajali ko ànd ak sëñ Mbàkke Buso maam Cheikh Anta borom gaawaan ak ñeneen ak ñeneen ci magi taalibe ya fa nekkoon ci jamono joojee yooyu yëpp di taxawaayu sëriñ Fallu radiyallaahu anhu ci lépp loo xam ne sëriñ bi radiyallaahu anhu bëggoon na ko fexe na ci ginnaawam mu taxaw ci taxawaay bu ma sëkk ba tey bu ñuy wax yoonu murit ak fii mu yegg mbooloo meeg popularité bi ak dajaloo geeg nekk benn sëriñ Fallu radiyallaahu anhu da cee liggéey lu ama am solo doonte ñeneen ñi tamit liggéey nañ ci. moo tax laaxar war du bett kenn ba sëñ Fallu am lii mu am tey am tur bii mu am nit ñi bëggee ko nii nit ñi soppee ko nii jëfam la ak liggéeyam. donte nag ci wàllu xar baax def na ci lu baree bari sëriñ Fallu moom ku nekk rek natal sa bopp rek sa diggante ak moom nga xool mag ñu ko fekkee te ñu bari ñu ngi dundut ba léegi nga xam ne fekk nañ jotaay sëriñ Fallu fekkeeti ko sëriñ Fallu dafa nekkoon ku woyof ku neex a jëflante koo xam ne daanaka sax maanaam ku xaw a neexi jataay waaw maanaam ku xaw a reelu daal ci zahir ku xaw a reelu ndax ci ay kàddoom ak ay waxam ay jàngaleem donte nag wax ja la muy reelu ak la muy neex lu teey lu ci bari ay jàngale lay doon lu ci bari waxam tamit lu mu reelu waxam xaqan dafay am loolu la yàlla defoon ci moom loolu la ko yàlla mayoon loolu mooy al ijaaba sëriñ Fall dafa amoon ijaaba ba bu wax ay waxantoom sax doonte du waxantu waaye bu wax yoo xam ne day dellu ci waxi doomu aadama kese sax nit ñi dañ ci teg seen bët loolu nag mooy ijaaba dëgg ku yàlla nangul ku yàlla may ba loo wax day am barke loo wax day am loolu sëriñ Fallu amoon ci gàttal loolu rek tënk na xar baaxi sëriñ Fallu lu mu mës a wax am na lu mu mës a wax nit ñi teg nañ seeni bët kooku mooy sëriñ Fallu. sëriñ Fallu bu ñu ko doon xamle dañu wax ne ñëpp xam nañ ne sëriñ bi radiyallaahu anhu Cheikh Ahmadou Bamba mooy waajuram wu góor soxna Xawa Buso di waajuram wu jigéen. date bi nga xam ne wax nañ ne ci la gane àddina donte am na histoire nettali yi bari na am na ñu jàpp ne 1886 la am ñu jàpp ne 1887 ba am ñu jàpp ne 1888 la bu nekk am na waaye li wér daal mooy Daaru Salaam la gane àddina Daaru Salaam fa la gane àddina ndax Daaru Salaam muy dëkk bi sëriñ bi radiyallaahu anhu jëkk a sanc moom la njëkk a sanc ci Touba mi ngi ko sanc 1886 donte histoire ak date yi dañ ci xaw a wutee léeg-léeg waaye daal fa la gënee àdduna moom ak sëñ Modou Moustapha fa lañ gënee àdduna